Yagana nyuma wa jigen sopal bulwal ki dafa yak sam xol donko nexna waye ko bayyi mu dem ak mbagam mirna ci yow ma jar la dan ñaw di maye ci ay nelaw melni weñ bo gis ma ngo minal ma bopam bano bi bayyi ma fi ma we Akusanu nobel xey fajaro beugante yendo yor yor nabante li moy mbegel kuma waxon mbegel ni lay def si jam bo duma ko gam xale bi momay joylo xale bi momay miserlo xale bi momay dane suma la amul won fuma jam amul won be man dama lay kereye ndax ya ki nek sama xol fess nga del sama xol do do fi juge bu ñu wété mak yow lo bëgg rek lay def fi nga ma yobbu mo sore sa xettu bax bax rek man nam maray mirna ci yow xol bi nga jël yobbu ko on fo yaay sama lig champion do moro mu deuxième division ya tax ma signé pro kuma waxon mbeugel ni lay def si jam o duma ko gam xale bi momay dane xale bi momay miser lo xale bi momay joy lo suma la amul won fuma jam xale bi momay dane xale bi momay miserlo xale bi momay joylo suma la amul won fuma jam suma la amul won fuma jam ya sey si xol bi suma la amul won fuma jam sey si jam je oh my baby suma la amul won fuma jam suma la amul won fuma jam ya ngi bala sama xol bi suma la amul won fuma jam tar sama xel bi suma la amul won fuma jam suma gel dana bu borom suma la amul won fuma jam man ali ma ko desi yam lay fana xol ba ngi ni ya ko mom jelen jëm jaangi ni ya ko mom jëlal xol baangi ni ya ko mom jëlal jëm jaangi ni ya ko mom jëlal xol baangi ni ya ko mom jëlal jëm jaangi ni ya ko mom jëlal Wow.